mbokk yi teewlu ci KS TV gannaaw bañ leen nuyoo ñu ngi leen di wax ngeen dal ak jàmm ci seen xew-xew bésu tey bi di àllarba fukki fan ak juróom benn ci weeru mars atum 2022 xew-xew bésu tey bi ñu fas yéene ko nag doore fële ci diwaanu Kédougou. foofee lu yees daal dinay am ci mbirum liir bi nga xamante ne nag juróom-ñaari weer dong la am mu doon wuyoo ci turu Lansana Wadié moom moomee nag ñu daal di koy sànni ci ab teen fa lañ ko fekk sax mu mujj génn àdduna gannaaw rek ki nga xamante ne moom mooy wujju yaayam bañ ko tegee loxo leneen lu yees daal dinay am ci moomee mbir jamono ji xaritu wujju yaayam boo xamante ne ca koñ ba la dëkk moom la ñu tegaat loxo moom moomee nag ni ki démb la ñu amal li ni mel yooyu xibaar nag journal bi di Libération mu ko daal di xamle ci fàttali nag boobee xale mu nga juddu woon fa nga xamante ne moom mooy ci Ñeminiké foofee nag lañu ko sàcc woon mu nekk nag ci région bu Kédougou gannaaw ba waajuram bu jigéen génne nag doon jënd ay couche ak li nga xamante ne nag moom mooy meew ba mu ñëwee la fekk mu daal di réer ba 20h jotee réer ni mër kenn tegu ko ay gët. mbir mi nag mu ngi xewoon fukki fan ci weeru mars ba lay ñu génn gannaaw nag seet bu metti lañ ko fekk nag ñu daal di koy sànni ci ab teen gannaaw ba nag la ñu teg loxo ki nga xamante ne moom mooy wujji yaayam waaye tamit keneen ku yees ni ñu leen ko waxee tegaat nañ ko loxo muy xaritu wujji yaayam boobee nga xamante ne nag ñoom ñëpp ñu ngi bokk dëkk fa nga xamante ne moom mooy ca Ñeminiké. Professeur Cheikh Oumar Diagne daal dinay jot ab convocation boo xamante ne nag division des investigations criminelles moo ko daal di jébbal loolu nag day xibaar yoo xamante ne suñu nattaangoo yu Dakar Post suñu ko daal di xamle jamono ji xamuñu lan moo tax ñu daal di convoqué ki nga xamante ne moom mooy professeur Cheikh Oumar Diagne waaye nag fas yéene naa wuy ji ñi nga xamante ne ñoom ñooy waa DIC. professeur Cheikh Oumar Diagne di fàttali nag ab enseignant chercheur la nekk itam expert financier ak spécialiste des questions monétaires moom moomee sax ñu ngi xamle ni moo jiite li nga xamante ne moom mooy centre de recherche et d'études en stratégie financière et administration ñu gën ko xam ci CRESFA moom Cheikh Oumar Diagne fas yéene naa wuy ji nag kër gi nga xamante ne moom mooy division des investigations criminelles. ay song yoo xamante ne armée bu Sénégal amaloon na ko fële ci diwaanu Casamance ki nga xamante ne moo jiite rebelle di Salif Sadio loolee nag bettu ko benn yoon ndaxte ñu ngi xamal ni waajaloon na boppam bu baax a baax ci yooyu song gannaaw rek ba mu tegee loxo lu toll ci juróom-ñaari soldat daal di faat ñeent ci ñoom ñi ca des nag ba mu ca noppee la leen a bàyyi mu nekk ñetti soldat yoo xamante ne nag jamono ji dellu nañ seen i bokk waaye li ci gën a doy waar mooy ki nga xamante ne moom mooy Salif Sadio mbir moomee bettu ko. teg ci ñu ngi xamal ni dafa jëloon ay soldats yoo xamante ne dañu jege lool ki nga xamante ni moom mooy Yaya Jammeh ngir nag mën a waajal boppam bu baax a baax ci ay song yoo xamante ne nag l'armée bu Sénégal fas yéene na koo def fa nga xamante ne moom mooy ci diwaanu Casamance. waaye nag ba léegi l'armée bu Sénégal mu ngay wéyal ab liggéeyam fa nga xamante ne moom mooy ci diwaanu Casamance du ñàkki nag dinañ ci am yeneen i xibaar daal di leen koy dégtal ci biir télévision KS TV. Assane Diouf daal dinay am nag ab ñaareel fii ci diwaanu Sénégal moom moomee nag ñuy woowee l'insulteur public numéro 1 fii ci diwaanu Sénégal maanaam ki nga xamante ne moo dàq saaga ci réew mi ñu gën koo xam ci xorom meen di ko duppee moom Assane Diouf moomee daal dinay am ab ñaareel boobee soxna mu ngi wuyoo ci turu Maguette Diallo Assane Diouf daal dina koy takk nag fukki fan ak ñaar ci weeru mars bi ñu nekk fi nga xamante ne moom mooy ci cité Aline Sow ñu ngi xamal ne nag boobee soxna di Maguette Diallo rakk la ci ki nga xamante ne moom mooy Didier Bara bu Ndiol ba nga xamante ne nag animateur la fële ci diwaanu Sénégal ci fàttali nag Maguette Diallo ab ñaareel la aw Assane Diouf nekk doomu Amérique uti wuyu ci turu Malika moom moomee nag mu ngi ba léegi fa nga xamante ne moom mooy ca diwaanu Amérique ak njabootam waaye nag Assane Diouf takk na am ñaareel fii ci diwaanu Sénégal. coowal Adji Sarr Ousmane Sonko ba léegi nag ñu ngi koy dund fii ci diwaanu Sénégal ni ki tey ci àllarba bi fukki fan ak juróom-benn la avocat ki nga xamante ne moom mooy Adji Sarr di maître El Hadji Diouf fas yéene janoo ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy taskatu xabaar yi loolee nag ba léegi amaguñu nag benn bërëb boo xamante ne nag fësal nañ ko ne maître El Hadji Diouf la fas yéene amal bi les conférence de presse waaye nag ñu ñuy xamal nag ci benn hôtel fii ci diwaanu Dakar la fas yéene amal li ni mel bi les conférence de presse nag askan bi jàpp nañ ne ki nga xamante ne moom mooy maître El Hadji Diouf dafa fas yéene dellusiwaat ci nag sorti ki nga xamante ne moom mooy leader bu Pastef Ousmane Sonko waaye tamit dellusiwaat ci dossier Adji Sarr Ousmane Sonko fu mu toll dellusiwaat ci li nga xamante ne dafay actualité bi fii nga xamante ne moom mooy ci réew mi loolee nag ñu koy xaarandi ci bésu tey bi. xew-xewu bés bi ñu daal di koy ndar keppe ci réewum Italie foofee nag benn doomu Sénégal lañ fa daan juróom-ñaari atu kaso du ko toppee li nga xamante ne moom mooy mbirum viol ci ab ndaw boo xamante ne ay atam dafa yées fukk ak juróom ñett boobee ndaw nag mu ngi judd woon fii ci diwaanu Sénégal atum 2004 waaye nag ca gannaaw ba la dem fa nga xamante ne moom mooy Italie ak i waajuram daal di fay dëkk ñuy xamal nag waa ji nga xamante ne moo violé bile xale moom moomee nag dafa nekkoon xaritu waajur bu góor di bile ndaw moom moomee sax ñoo doon ànd di
def seen i yëf gannaaw ba nag bu fa ay waajuram nekkule la doon sàkku bile ndaw mbir yi nag mu ngi xewoon ci weeru mars atum 2015 bile waaye sax jàppoon na ne diggam ak yoon daal dinay jeex toog na juróom-ñaari at déggul lenn ci ay mbiram ba mu jàppoon ne nag li nga xamante ne moom mooy dossier boobee kenn dootu ko laal waaye nag ñi di ay policier nekk ca brigade mobile bu Masareta ñoom ñooñu nag ci guddi ko fukki fan ci weeru mars bi ñu génn lañu ko fekk ca këram googe daal di koy mujj a teg loxo daan ko nag juróom-ñaari atu kaso yoo xamante ne nag da koy tëdd jamono ji mu nga fa nga xamante ne moom mooy ca kaso bu Passaro nekkee ca diwaanu Italie loolu fi rusandi woon ci ay xibaar ci seen chaîne bi nga xamante ne moom mooy KS TV Sénégal ñu leen di sant di leen gërëm di leen jox dig daje ba léegi incha allah jërë ngeen jëf